diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkel xoolal la noone bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des yow moom koor gi demagul fee da ngay nelaw. kooku nag. yow sa jikko ji nga war a ba boo amee gan sax xanaa nga jóg jaay nga jóg. koor moom daa métti ci mag. yow gën a fii nga ne. koor moom surtout mag bu xëddul moom. day xaw a métti ci yow trop. bu xëdd damay xëdd nii. dëgg la damay faral di xëdd. dëgg la xëdd du ñëpp ko man. mënuma ko. ma leen def. yéen a si jàmm. ñii sant bu baax a maa leen ñàkk ci weer gi. baal nañ la baal ñu baal ñu yàlla nañu yàlla boole jéggal ñu teew ko at yu bëree at yu bëree bëri. at yu bëree bëri. Zara ana waa kër ga. ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant bu si baax. jàmm bu baax Zara laa wax ana waa kër ga. ah waaw. Zara yow réglé yaa ngi si jàmm bu baax. dama ne nga réglé. ah yow laa wax de. waaw déedéet réglé rek xamante nañ mag yow. ah déedéet dañoo déggante wu. ah waaw dañoo déggante wu. yow wuy ma. combien de temps de déggante la. Ndiaye. waaw. kii laa la doon expliqué. waaye waaw sama ki ma war a takk. sama goro. waaw. Fiti goro. Pili bel pili jantal. waaw. Pili galant. merci beaucoup ah pili la jantal même. merci beaucoup. ah noo def. maa ngi sant ah yow teg sa jëw rafet na. jërëjëf ma ne ko sa jëw rafet na. jërëjëf sa jëmm ji sa tur wi jiitu na ko fi. jërëjëf te lépp nag mbaax la nag. jërëjëf lépp rek nag jëf ci baax la rek. jërëjëf moo tax ñu naan jëf ci baax du fay. booy lebal nit lebal ko lu baax ndax gis nga boo leblee lu baax. day doon war fay ci àdduna. boo leblee lu bon mu doon ñaasuf kanam heure bi nga gisee rek mu ni fang. moo tax lu baax daal baax na daal. léegi daal yàlla na yàlla defal jàmm. maa ni ko balaa dara xew foog ñu ñëw ba si yow yaa décidé. waaw man li ma la waxoon rek. waaw nettali ci làmmiñu borom la daa kii kay. ayca ayca. waaw ayca la jantal men. papa macha allah yàlla dafa def nag depuis boobu ba léegi maa ngi fi bëggoon a ñëw ndax moom mi ngi may wax ne ma ni sama nijaay rek laa am moom laa fi dese comme koo xamante ni tey lépp lu ma soxla da ciy taxaw. yàlla dafa def nag kii man maa ko bëggal sama bopp. ndeysaan. waaw yàlla def ma bëgg ko. waaw te xam nga mbëggeel moom dafa fort te am na loo xamante ni soo koy def da nga ciy gaaw waaw moo tax nag ma ni woon dama koy fas soxna. ndeysaan ndeysaan. waaye ci biir fas soxna googu nag ku ne xam ne ni jigéen boo koy takk faaw ngam loo war a def ak moom. dëgg la waaw ba tax na nag moom xam nga dafa doon jigéen gu rafet jigéen goo xam ni koo xoolaat ko moo tax lu waay def ci moom da nga koy xeeb ba tax na ma yëkkati woon lii def ko te xeeb naa ko bu baax a baax nag jëmmam ëpp na loolu waaw xeeb naa ko nag. ma ne ko la jantal men rafet suñu famille la fekk baax ñun suñu giir ji ñëpp ni lañ mel moo ci gën a ñaaw. dëgg it pire. moom mii moo gën a ñaaw ci famille bi boo gisoon yaayam bàyyi àdduna. kon duru na yaayam. gis nga boo duggee zone de captage boo nee ngomeen ñu ne la ñu rafet ñi ñu teey ñi ñu dal ñi ñu civilisé ñi macha allah ñu mën nit ñi macha allah ñu xam seen bopp ñu am valeur macha allah ay magam ngi lañ mel. macha allah moo tax it moom duru na ko de. moo tax koo ci gis rek bu ñu lay takk dañ lay teral dox nànk wax nànk jàmm yàlla jàpp julli woor génne asaka joxe muurum koo respecté mag dëgg la mun a togg lool nag moo tax tiituma ci moom dëgg la wax gi du bari dëgg la dama lay wax mooy bu ñu naanee ndox ak jàmm ba mu sor xartu ma ba teggi xartu boo ñëwee ma may la ko alhamdulilah. léegi nga ko jox nag jomb ko nga ma Samba ak Assane ak Anta Sall xëri mais malaa doo leen taw lool neex. ngom ak Balla ak Balaago ñaan ñooy seen bàyyi leen xaajale barikalla sama doom gi nii rek nga mën a mel nii rek nga mën a mel ndeysaan loolu daw na yaram loolu daw na yaram papa li nga def ci moom nii
xeeb naa ko de di nga def ci moom lu ko ëpp. xeeb naa ko jigéen laa la jox. loolu daal la munu fi ngaana woon. joxuma la birkil. dëgg la dëgg la incha allahu rabbi kon bu ñu naanee ndox ak jàmm incha allah di nga ma fasal lii nga def ci moom nii laa wax. lii xeeb naa ko lii nga def ci moom nii. du lay rëccu de. jërëjëf ma ne ko du lay rëccu de. jërëjëf jërëjëf alal ji nga ko jox nii. la gëntal mi ay boo amoon yaram ay boo rëyoon. Njaay. yéen a fàttali. déedéet daf may kale daf may kale daf may kale amul solo amul ki solo xamul yooyu xale la daf may kale kontaan naa nag amul solo amul solo kontaan naa. waaw baax na kon ñu ngi ñun ñu ñëw ngi maa dem. ngi invité ndogu. te fi ngay ndogu. incha allah te fi ngay ndogu. incha allah bu amul dee ba heure ndogu di waaj jot. ah nga ñëw d'accord. kër gaa ngi nii. xanaa day ñëwaat man xam nga rek xew mi foog ma dugg ci samay nit tamit. préparé ndax koor daa gaaw. na nga waajal sa bopp naa la yoreel ñaari 3 pièces ah loolu foor ñaari na. 3 pièces laa la yoreel ci xew bi loolu ko nay naan loolu maa la ko dig. loolu ko nay naan. Solo di leen sa pooju goro. tey nga gis sa pooju goro dañoo woo. dañoo woo. macha allah macha allah Njaay dem nañ. jërëjëf jërëjëf mi ngi dem jërëjëf da nga xool ñu jaar ci sa xarit bi fii waaw waaw nañ ko jaar ba diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na e waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor e waa koñ bi kaay leen xool mbaadu kañ naan dala dikkal damaa kontaan dafa loolu la neex. Madu jemme ku sangu lo bu jo jo ja banja so bang jo de bay lay ko mare ko mo Madu ma ne dëkkandoo yi yow doomu kii bi aywa ana sa yaay. ñëw sa yaay wéeri yére. ma ne nuñu mbett dana ma ne nuñu mbett ah ne sa yaay mu wéeri yére. waaw dañ siy tànn pala certificat yomb dëkk ci dëkk bi am fi baax ko gën maa am baax sama dëkk. wéeri na gaaw wala boo paree yële sa ginnaaw ko yële waxu kër aawee ne la dindi nuñu mbett tere naa leen ko dëkkuñu village on n'est pas village natal on est ici banlieue suñu village wéri na gaaw léegi waaw na gaaw wéri. man damaa jommi wala man damaa. li seen xale góoru kër bu ñëwee nañ ko tekki c'est interdit ici dans ma quartier c'est interdit. ma ne dëkkandoo yi gi koor gi métti na fan yii di dëkkandoo koor gi métti na de fan yii moom gëj naa ndogoo paie 300. xoolal ma dama ñëpp indil paie 300 mais pas ma jëwal pas yaa si bëgg sëñ Fall indi ma paie 300 nag. xoolal ma sëñ Fall boo ko defee sëñ Fall dama paie 300. xoolal Njaay da ngay weer Njaay weer dama doon bàcc lay tay damay weer bàcc lay tay weer ko ci mbedd mi. ma ne la bàcc lay tay weer ko ci mbedd mi. waaw yow. Njaay xaar waxoon la képp yi xoolal ma képp bi waaw xoolal ma képp bi. su ma ko dindee léegi sax day yomb damay baax ba nga pare. damay baax ba nga pare ba weer ba pare dafa ko sedd lépp dañ. wow. ma ne ko damay weer xoolal ma weer. yaa xaalis bi xaalis waaw. waay. Kara yow su ma wiiree da nga am loolu yëpp si fenêtre bi laay jaar jàkkaarloo ak yow. bañ. yow su ma wiiree. damay toj sa bopp bi de damay toj sa bopp damay toj sa bopp damay toj sa bopp ay saa munoo daanu daaneel damay toj sa bopp damay toj sa bopp damay toj sa bopp bobi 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 zup bobi